no bobu lañu tollu yaw sas an yakuna al waladu ghaizan su ngeen deme ba eumbu su ko jigen defee jeukeram jiko tak beugul eumbu amna moy jigen ji ñew fekk jeukeram tok mu ne ko papa dama la indil tay nouvelle bu neex mu ne ko luy nouvelle bi mu ne ko je suis enceinte dama eumbu jeuker ji fas kanam wala mu mer ci pourquoi muy eumbu parce que jamono neexul aussi parce que waru eumbu yalla neena su ngeen deme ba goor ak jigen di mer ci eumbu lutax ngay eumbu man buguma njabot yalla ni njabot gi se yoneku ci nit man na fiir ci alala mais njabot sama alal la man yalla wama min dabbatin fil ard illa ala allah rizquha oustaz mais goor quand même amna droit sorel ndur pour lan moyen xam nga bisu ak dekeuram am nan ko dekk ji france dekk modou la mom muy liggéey tfm animatrice la ñom am nañ ko mais am na ño xamni amuñu ko donc am nañu droit espacer ndur gi wala taqtulu awladakum khashyata imlaq mais taqtulu espacer ndur wa bank innal kous dafa cher wa mew wa ruyu xalé wa yupa legui rek yaxara lim koy jaye mara day tali donc muno ndegel ndur gi del sa keur def cop dara xale yu judd fess fa del do am lo len dundale te correct ci damay yok xet sayidina mohammed mais parce que lolitam parenthèse il faut ñu def ci débat un jour non mais papa wala ma jox tem bi evatra mu yobu ko waré fa mami jox mais pap attends ah écoute pap attends sas man li motax duma and ak yow non mais pap attends man dess touti fallu je lay wo nako kañe def midi plus ba ak yow fallu ma les yar voilà mais pap yalla neena bu len ray sen dom yi wala ngeen di sourel njur ngir ragal ñak wa yalla neena def lo man wax lo man bo tedde nelaw yoré yeen yoro len xalé bi wa ci sama wërseuk lay nampé ba fer sow mi ma len bind mako moñalé ak yeen mais am nañu ñu dul amalé sow am na ñu mu dul jox sow aussi ñu dañu obligé jënd mew xamna li ma wax té mew dafa sér kon ñu ngi mu jup jamono oustaz mais kon li yalla ni bu len ragal ñak ba baña am dom fokete yalla neena ñi ma len bind nahnu narzuquhum wa iyyahum ma len fi indi ma len di wërsegal kon lay da nga bëgg ñuy jur non di xaar yalla mais parce que yonenti bi neena damay titeru ëlëk ci kanamu yonenti nan len sama xet ñoo upp seen xet ala kulli hal lu yonenti bi wax takante len bari ay njabot bu len bañ dom damay sey damay liggey ëmb damay sonal nangam ak nangam gëmo yalla ñom duñu nampal sax tax dañuy bañ seen wène wacc mais lool pap lool ci lan la bokk kon ñu ngi mu jib jamono oustaz mais signe yonenti bi waxon ni bu ngeen ca tollo aduna ngi waji tukki signe yoyu yépp mat wa légui lo bëgg wax légui am len doom wa kon légui am len doom man sama yoon nekkatu ci waxna li ma xam ñu jall ci deuxième point bi oustaz